wa barakaatuhu mbokki internet yi gis ngeen fii ci rond-point bi nga xam ne moo nekk diggante Mbacké ak Touba manifestation bi fi am ci diggante takk der yi ak population bi muy entrée de Mbacké bi ak Touba manifestation bu xumb moo fi am lacrymogène yaa ngi tàkk yaa ngi gis noonu population bi ñi ngi àndandoo ak police yi gis ngeen leen noonu mbokk yi gis ngeen manifestation bi gis ngeen fii ci rond-point bi nga xamante ne bii mooy rond-point bi sës ci Touba gis ngeen saxar si noonu manifestation baa ngi fi xale yaa ngi fi nekk di taal ay pono gis ngeen ko noonu ñi ngi taal fii ay pono yaakaar naa gisandoo nañ ko mi ngi noonu manifestation bi fii gis nga police ba sama gars yi fii la ci Touba ngee xewee si rond point bi nga xam ne moo nekk wetu garage bu njëkk bi waaw foofu lay xewee yéen a ngi gis noonu police yi ñooy gerew fii waa info ñi nga xam ne ñooy marche fii mooy chauffeur si ñooy taal ay pono fii la ci Touba lay xewee ñi ngi tàngal fii bare nan li nga xam ne mooy tëli bi gis ngeen waa info lii am manifestation la bu am fii gars yi bare tëli bi ci Touba ci rond point bi la amee gis ngeen ko waaw en direct fii ci Touba ancien garage ñu ngi nii dox wutali rond-point ba ci police yi nag daw nañ ba dem ñoom nag ñu ngi dox wutali rond-point ba police yi en direct fii la ci garage waaw ñu ngi wutali rond-point ba daanaka ak 500 mètres ak rond-point bi police yaa ngi noonu di ruux police yaa ngi ne di daw police yaa ngi daw waaw police yaa ngi noonu di daw waaw gaa yaa ngi nii waaw